bul ñee kul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam bul ñee kudul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. barki borom Touba doole maam Cheikh Fall Serigne Touba si mu taxam mbag yàlla na fi yàgg ci wér maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall jëm yàlla na fi yàgg ci wér mbokku jullit mbokku taalibe yi mbokku internet yi topp Mbectemi mi TV ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam di leen baal ak lépp la jëm Serigne bi ginnaaw guñ waxte jërëjëfal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke day ñaan Serigne Touba si mu taxam mbag yàlla na wér ginnaaw gi nga xamante ne ñu ngi ñaan it Serigne Bara Mbacke ak Serigne Cheikh si mu taxam mbag ñaan yàlla suñu borom yokk seen tax barke ginnaaw guñ jàppatiree sa maam si Ibra Fall tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëmm ñu fi maam Cheikh Fall di maam Cheikh Fall ñu dippee ko maam Cheikh Fall yàgg lu gaan dégg wér ginnaaw guñ jaajëfal Serigne Mout Aminta Fall jàmbaari Xelkom ñaan yàlla suñu borom yokk leeram tax ci barkeem ñu ngi nuyu baax ak ziar Serigne Dial Seck gëm Bamba mi toog di xalifa Serigne Dial Seck moom borom Touba mbokk yi tey ñu def si gëstu mag fii ci kër Serigne Dial Seck fas yéene ànd ak kenn ci njaboot gi muy Serigne Seck mi nga xamante ne Serigne Dial Seck gëm Bamba mii moo ko jox kàddu kër gi mu fas yéene incha allah rabbi indi ñu ay leeral yu wér Serigne Dial Seck jàmbaare borom Touba gi kon mbokk yi seen jotaay tey gëstu mag fii ci kër Serigne Dial Seck incha allah rabbi di ngeen ci am waxtaan bu leer boo xamante ne ci njaboot gi lay bàyyeekoo kon incha allah rabbi dañu indi jotaay bi jërëjëf. mbokk yi ku seen jotaay bi xam ne tey ñu ngi kër Serigne Dial Seck waaye ñu toog ak kenn ci njaboot gi yor kàddu gi nag muy Serigne Sam Seck bi nga xamante ne moom la suñu borom dogal kilifa gi fi nekk jox ko wàllum kàddu gi ñu fas yéene am ak moom jotaay ak kenn ci jàmbaari borom Touba yi waaye kenn ci mbëru Serigne Touba yi waaye kenn ci liggéey ko la borom Touba yi ndax foo ne Serigne Dial Seck moom kenn ku ne xam na ne am na Serigne Touba def ca moom loolu la moo war a tey jii seen jotaay gëstu mag ci Mbectemi TV ñëw ngir def ak ñun jotaay bi kon Serigne bi dañuy jox nga daal di nuyoo soo ko dem ak yow ci laaj. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taal bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci turu Serigne Dial Seck gëm Bamba ni xalifa maam Cheikh Dial ak mbooleem njabootu maam Cheikh Dial gépp foofu waaye mën a nekk seen nuyoo la leen indil ñu indil ko Mbectemi TV seeni téléspectateurs yëpp mbooleem ku leen di seetaan ak ku leen di déglu dalee ko ci kilifa yi ba ci yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare ci turu kër gi. kon sëñ Sam dañuy laaj maanaam Serigne Dial fay jamonoom ak ay waajuram ak cosaanam. waaw jërëjëf sëriñ bi Serigne Dial Seck mi ngi feeñee jamono Nexij ca Kajoor waajuram wu góor tudd sëñ Mor Jëbu Salamaam Ndiaye sëñ Mor Jëbu moomu doonoon sëriñu daara bu mag bokk ci maanaam mag ñi nga xam ne ñoo ko teel gi sax daje woon nañ daara di jàng moom ñoo ko sëñ Tuubaa maanaam bokkoon nañ genn daara bokk genn kër bokk benn néeg doon wala réem waaye mujj jaayanteeg moom nag di ab taalibeem waaw moom sëñ Mor Jabu Sala wooy juróom waaw soxna Absa Fall ante moo doon ma ca jaam ña bokk ci gërëm bi maanaam loolu moo ko léegi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine mën mu daal kooku mooy wooy juróom bu jigéen mi ngi juddoo dëkk bu ni wooye Nexij boobu sax wooy juróom bu góor moo ko sanc ndax booba Nexij gu mag dafa xumb mu sanc Nexij ndiglu di fa diglu dongo yi foofee la maam Cheikh Dial ganee jamono ci diggante ñaari wajur yoo xam ne ko baax ci réew mi rek mbokkam ka. jërëjëf ci leeral googu noonu léegi nag kon dañuy ñëw ci wàllum njàngam ndax daa mel ni fi nga leeralee ne wala kilifaam bu sancee daara jooju kon dafa mel ni wàllum njàng bu dee xam nañ fu mu jaar ci wàllum njàng mi ak diggante boobu noonu fu mu def ba ñëw ci ku tedd ki. waaw wàllum njàngam moom ci wajuram la tàmbalee jaar ci sëriñ Moussa Seye jaar ci sëriñ Massamba Diop ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mbokkam nga sëriñ Moussa Seye moom. nijaayam la woon sëñ Massamba Diop it nijaayam la woon mu sëñ Massamba Diop Sam ñu bari xam ko ci yoon wi jaar na foofu fépp waaye nag Serigne Touba ci boppam moo ko jàngalal boppam yaakaar naa bu jotaay bi avancé danañ ci ñëw incha allah Serigne Touba moo ko jàngalal boppam waaye nag jaar na ci ay jaar yu bari ci ay bunti xam-xam ndax xam nga nag fi mu sosoo dañ di ay niti xam-xam niti daara lan waaw. kon loolu fu leer na ci wàllum njàng bi léegi nag dafa mel ni kon li ci des mooy mat na léegi nag ñëwam ci ku tedd ki mu ñëwam ci borom Touba nu mu fu mu jaaree ak ba mu egsee ci borom Touba nan la fa xew-xew bi demee. waaw 1902 bi Serigne Touba jógee ci géej gi
ci la tàgg waajuram ne ko damaa bëgg a ànd ak Sëriñ Tuubaa liggéeyal yàlla ginnaaw nga xam ne waajuram wax naa la léegi ne la wala réew ku tedd ki la taalibeem la ci gàttal rek wala réewam jox ko wenn wajan ne ko Sëriñ Tuubaa day koo xam ne boo demee boo jaayantee dana la laaj ndax sa waajur ànd na ci bu la laajee nga ne ko wajan wii moo ko garanté njébbal gi moo ko garanté liggéey bi boo demee nag loo gën a bëgg na nga ko jox ndax loo kookee nga jëm loo ko jox da nga ko bari la kon loo gën a bëgg dee ko jox mu fekk ko daarul manaan nganuk daaru salaam gi di doog a jeex foofee la jaayante ak moom ba mu dikkee tamit dafa jaayante ak moom ne ko mboolem lu aju ci sama sariya rek jébbalal naa ko ndax sama baay dana lu ma gën a bëgg te la ma gën a bëgg mooy li ma fi indi te mooy jaamu yàlla kon sama diine laa lay njëkk a jébbal ba noppi doog laa jébbal lu ciy topp ku tedd ki itam maanaam bi muy dem njaarim ànd naag moom ku yàgg ak moom la itam am naag moom ñaar fukki at ak juróom muritu na ko it ñaar fukki at ak benn ku dul sëñ Mandumbe ëppoo ko loo muritu Sëriñ Tuubaa ku yàgg ak Sëriñ Tuubaa la boo gisee Sëriñ Tuubaa mujj koo seexal daa xam ne cër bu mujj moo ëpp doole mu xaar ko cër bu mujj moo ëpp doole moo tax mu xaar ko waaye ku yàgg ak Sëriñ Tuubaa la am naag moom ñaar fukki at ak juróom ànd naag Sëriñ Tuubaa bi muy dem xumaag waaw bokkoon na ci ñi ànd nag Sëriñ Tuubaa dem Murtani kon ku yàgg ak sëñ bi la sëñ bi nag da ko fonkoon da ko bëggoon lool ba bi mu ñëwee njaarim sax loolu mën a wax ci aw jàngam lu ci bari ci la ko eggale ndax benn bis da ko woo mu ñëw mu ne ko Mor Seck lu tey doon mu ne ko altine mu ne ko talaata àllarba alxames àjjuma may naa sama bopp ku dul yàlla bu mu la ñetteel nga xam ne kaay na waxtaane Sëriñ Tuubaa xam nga ne yombut te bi ko Sëriñ Tuubaa di may boobu sëñ bi xat na lool waaye fonk gu ko fonk ak xam ci moom pas-pas ak yekkal gu ko yekkal moo waral mu jox ko jotaay boobu maanaam la tàmbali jotaay ba téere yu bari sax ñëw na ci boo demee ci téere Sëriñ Alaaji Mbàkke ñëw na ca ak maanaam téere yu ñu bari ci yoonu murid histoire indi na ko mooy ca tàmbali ba ku tedd ki def ko ne ndax rijaal xam nga ma mu ne ko Mbàkke bëgg na laa xam muy bindi maas ba yàgg mu ne ko man Ahmadu laa tudd di bindaat ba yàgg mu ne ko rijaal xam nga fu ma dëkk mu ne ko bëgg nañ koo xam Mbàkke mu ne ko aljannatul firdawsil ahla laa dëkk ne ko firdawsil ahla googu day góor yàlla gu yàlla takkal ndomb ak tànk am nga fa kër waaye kenn mënu faa dëkkal kennam ne ko xanaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day moo ko man ca ginnaaw Badar la ko man ndax ñett téeméer fukk ak ñett yi ànd nag moom di xare ci Badar day jëkk dëkk moom foofee lan daan jaayante ji jar na ginnaaw yonente bi nag man Ahmadu bi ku jaayanteeg man wut ci manu taalib bi am ko maag yow ñëwee bokk dëkk ëllëg foofee àjjana yëpp gis yàlla ci dàq ci foofee la yàlla dëkk rijaal mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga li ñu wooye kaamil bi mu ne ko mooy li ñuy wàcce par ajjuma sëñ bi ne ko loolu ab jukki la mu ne ko luy kaamil nag mu ne ko kaamil yàlla moo koy ameel boppam yonente bu muy yónnee jukki ci lu atte sa jamono jox la boo atte sa jamono delloo borom jukki bi ab jukkeem ku ma gisul man Ahmadu bii ngay waxal gisut kaamil bi mag ba ci man la yàlla daan jukki di yónni ñi muy yónni yaakaar naa loolu dëppoo naag li sëñ Musaa Ka naan ñoo ngi jot ne moo yónni ku nu mos a yónni maanaam jotaay boobu nga xam ne am naa ak moom am na ko moom ci la ko jàngale lépp ci àdduna lu am njëriñ ci àdduna ak lépp lu am njëriñ ëllëg ba ci sëñ Mor Seck rijaal jógee la ne fii ba ñuy taxawal penc mi yàlla mi lu ma fi gis mënu ma koo faj am na fi waaye lu ma fi ëmp amu fi kon Sëriñ Tuubaa moo ko sol maanaam ba noppi jàngal ko ba noppi naap ko ci boppam maanaam kaay nu waxtaan Sëriñ Tuubaa moom yombut wax naa la ko ca moom mooy ki ko am ci moom loolu lépp nag li ko may pas-pas ndax bi muy engagé wu di dem ci Sëriñ Tuubaa dafa dajeeg benn nijaayam kooku ne ko Sëriñ Tuubaa li mu yoroon jeex na da ngay dem ci mag ñi mu ne ko kon de sama nijaay dana nangu li nga yor nangu la keneen yor teg ci taabal ji ne giir lu ma sama loxo bi may ma jël waaye mënu maa ñàkkub cër engagement bu rëy boobu la amoon bi muy dem ci Sëriñ Tuubaa waaye yàlla atte mu dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babil muridin wal muridaat nettali ko la ko nijaayam jooju wax maam Cheikh ne ko doom kooku xamul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa du jeex du jeexal ne ko kooku de li génne ci Sëriñ Tuubaa ba mu defee ne jeex na mi ngi mel ni kooku ndox su génne ci géej ne ko sama jarbaat mu ne ko demal Sëriñ Tuubaa jaayante boo demee lu la fa sa pas-pas may rek lu fa nit amee rek sa pas-pas mën na la koo may conseil boobu ko maam Cheikh joxoon moo ko may chance bu toll ni maanaam mu amoon fa pas-pas boo xam ne daa mujjoon yéem ñëpp ba nga xam ne sax ku Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo wala mu lay def loo dara boo ci boolewut sëñ Mor Seck rijaal da ngay def ne liggéey ba du antu kooku njàmbaar la amee woon nga xam ne wax na ne turu rijaal wi li ko indi sëñ Mor Soxna taaw sëñ Maam Mor Soxna Jaara moom la Sëriñ Tuubaa sasoon boole ko juróom-ñeent ak moom muy fukk day def at bu mu ko defee nag mu tànn sëñ Mor Seck rijaal at mu mujj bi nag sëñ Mor Seck rijaal ne ko damaa bëggoon a dem ci sëñ bi ñaan sama yoonu bopp ba mu demee laaj ndigal sëñ bi ne ko damaa bëggoon fukki ànd ak sëñ Mor Soxna man ma beru sëñ bi ne ko may na ci ndigal at moom xabbaan la nawet luy maye xaalis ci du moo yàlla at moom sëñ Mor Seck rijaal def na ko
bindee ba nawet ba wàcc mu boole ay majjaalam ay kaajeem ay mbayam ak yëpp jaay ko def ko ci ngisee nag da ñëw njaaram di ko jébbal si sëñ Tuubaa jaar nañ njenne fekk fa sa jenn borom njenne la gën xaritama woon sëñ Saa ne ko yow day da ngay sunu doom ci kër gi te yàlla may la xelum kajoor mu toll ni bu nu sëñ Tuubaa dajalee di waxtaan ak ñun dañuy jaxasoog sunu daanukat ba dañ koy fàtte yow nag sa xelum kajoor dala koy téyeloo sunu wéetaatee gat di ko waxtaanal sunu xol di neex kon sa yoon woowu la sëñ Tuubaa sase génne lampe fatafoor ne ko duggee nañ ci lampe bii ne ko maa ci duggee lampe fatafoor bii maanaam sëñ Mor Seck Rijaal ñëw njaareem di jébbale si sas wi tombeek sëñ Mor Soxna di jébbale si moom it ak fukk ñam àndaloon mu doon am arfaan ñu daje fa tembe sëñ bi toog sëñ Massamba Diop ma ko fekkoon ba ñuy dem toog sëñ bi ne lii de kéemaan la Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko nemmikul ma lu Mor Soxla am sëñ Massamba Diop nemmikul sëñ Mor Soxna am mu ne ko nemmikul ma li sëñ Mor Seck mi am mu ne mi ko li sëñ Mor Seck Rijaal am ëppee la mbooloo ma am fanweer dërëmi nguur ak ñett yu tegal weccit sëñ Massamba Diop laata sëñ Massamba di wax sëñ Mor Seck Rijaal dandu ba tool ak sëñ bi daa xamoon nag ni ñuy waxee ku tedd gi daal di contact lampe bi mu leer sëñ bi ne ko lii lu mu doon mu ne ko lii day Mbàkke maanaam mbind moomu ngay bind ci Rasulullah sa sang bi sëñ bi daa ree ba dégg jigéen moom boobu sant du yonent bi day ree mu ne ko bu guddee bu ñu koy jàng ñun dongo yi kii dañuy may leer goo xam ne du ànd ak tàngal wu ñuy xatangal sëñ Massamba ne ko kii de Mbàkke jëf na jëfi rijaal yi sëñ bi ne ko sikkuwut moom lan dafa teel rijaal ci biir ba ci biti keroog la tur Mor Seck wadd turu rijaal yeeg 1928 le 28 janvier 1926. jël rijaalullahi maqaamam rijaalullahi may ko sëñ Mor Seck Rijaal nga xam ne boo ko amee booy jéggi sawara da lay gaaw na la gaawal booy jéggi siraat sawara day yuux na la gaawal jéggi bala nga ma fay. waaw kon maanaam loolu mooy turu rijaalullahi bi ba fii may waxee Sénégal ku adressé sa lettre boo ci adressé rijaal bu ñëw ci ëtt bi kenn du ko teppi noonu la làmmiñ ñu Sëriñ Tuubaa barkee la noonu itam li ma la waxoon léegi rek daa xaar cër bi mujj bi waaye ku yàgg ak Sëriñ Tuubaa la cër bu mujj nag mais nag mos na koo laaj ne ko lu taxan nga yàgg ci Sëriñ Tuubaa te taamu woon teel a seex mu ne ku mujj ci yonent yi moom mu ne ko xanaa Rasulullah mu ne ko ku jël xayru xalqalaa mu ne ko moom mu ne ko mujj gi mu ci mujj tax mu gën ne ko kat moo mujj ci xutbul xaw si mu ne ko ginnaaw Ababacar ci Ababacar ba léegi mu ne ko xanaa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ne ko moo jël Xaadimu Rasuul ba fa ñëpp doon wut ginnaawam xutbul xaw si duutu wàcc mooy yor cëri di ko séddale moo tax man la mujj sédd la fa ñëpp doon wut muy rijaalullah man la ko jox muy Allah Rasulullah Xaadimu Rasuul rijaalullah baatin bi moo nekk noonu saayir si mooy moo nekk nii njàmbaar googu ak pas-pas boobu nag moo tax maam Cheikh Fall da ko daan wax ne man de defoon naa Sëriñ Tuubaa du ma wutal wujj maam Cheikh dem mos na ko wax ne ko rëj Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko su demee mujjug jamono sama béy bu réeree buñ ko seetu sa ëtt kenn du ko gis moo tax sama baay daa wax ne seenum àndam jaxasoo na ba saylu nuru aylu nuru saylu boo demee ci Baay Faal yi da ngay dégg ñu di leen woon aboo rijaal boo dikkee ci rijaal dégg ñu leen di wooye ay Baay Faal loolu maanaam mbóot la moo xam ne du fi jóg seen ñaari jëwriñ ñoo jaxasoon ci ak bokk jaxasoo ci ak taal bi te maam Cheikh Fall nag naa la wax ne bépp murit ameen nga ko njukkal du kër gi dong kër yëpp ko ameen njukkal ndax ku jëriñ ci Sëriñ Tuubaa ginnaaw yàlla maam Cheikh Fall la waaw moom moo ñëw fekk sëriñ bi ñëw ba war a dem mu gis njariñ li mu jariñu ba noppi mën naa bàyyi sëriñ bi dem waaye mu reeteet ko ba ñëpp ñëw jariñu ci waxuma la sax murit bu ne waaye kuy jullit naan sëñ bi naan taalibe bi am organisation ñu lay màggal war ngaa sant maam Cheikh Fall loolu moom la ko yàlla defal ku am dara ci Sëñ Tuubaa rek wala nga am dara ci islam la nga am ñoŋ rek santal maam Cheikh Fall loolu la ko yàlla defaloon waaw. jërëjëf sëñ Sam ci leeru gom solo googu noonu nga xamante ne daanaka yaatu na loolu xanaa beneen laaj mooy da nga ne ba muy ñëw ci sëñ bi di yeeslu si daf ko ne sama sariya jox naa la ko kon loolu yaakaar naa boo ko déggee mooy julleek woor moom kon day wàccoog moom waaw foofu nag bëgg nañ ci leeral it waaw loolu laaj boobu sax tontu na ko moom sëñ Rijaal ndax bi coow li bare nga xam ne dafa nekk njaarim julliwut mag ñi dañ ko booleeg Sëñ Tuubaa ne ko Mor Seck mii du julli du woor Mor Seck Rijaal benn bis nag mag ñi toog sëñ ku tedd ki woolu ko mu ñëw mu ne ko Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa baay yi toog di neeñ ma doo julli neeñ ma doo woor nee na mu ne ko Mbàkke wax na dëgg de du ma julli du ma woor de mu ne ko demal nga wut ab der ak setal te ngay jàpp ci julli Mor Seck doomu julli day julli Sëñ Rijaal ne bërit di dem ku tedd ki fettal su ko mu ñëw mu ne ko ana loo ci jublu mu ne ko bi ma amee ci daara ji weer la sama kumpa dañ bi sama kumpa dañee ci laa gis magasin yi yéeg nga ne yu tuyaaba yëpp suñu borom teg ko ci sa loxo waaye tuyaaba yëpp day tuyaaba liggéeyal la moo ci gën a sakkan moo tax nag ma tànn mboolem ne ni wute tuyaaba si ma siire ko sama yaram ci di la ko liggéeyal man moo ma gën a ndax ginnaaw moo gën a sakkan
ci la ko sëñ bi ne ko nag Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko kon defal nan la sa ndigal ci nga dem ci naaj wi di sama liggéeykat ma ne ci kër gi di sa bindkat Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko man jarag gi ma lekk sa weexal wax ci sa jàngoro. waaye jaay ca yaakaar a jot ca njëgg maanaam doo ci amaat soxla ndax sama bàyyi ku la ci joxoon ab junni addi dana ci dikkaat la ci laajaat aw ñaata mu ne ko déedéet mu ne ko lu waaye jaayante ca yaakaar jot ci njëgg doo ci amaat soxla loolu rek a taxoon ma doxale ko noonu mu ne ko léegi naaju moo sa ndigal kon noonu maanaam dana war a xam ne dafa war a métti gépp rijaal buy dégg sama kàddu na xam ne su bëggee noflaay wala lu yomb rek xam ne wàcc na yoon nun suñuy mbir dafa war a jafe dafa war a métti ndax ca naaj wala nu sànni ñu war a doon ab liggéeykatub sëñ bi kon suñu mbir noonu rek la war a demee. ak sax sëñ Sam ci leer gu mat solo googu noonu mu mel ni nag foofu noonu sax ñëw nga ci bokk waaye dafa mel ni it sëñ rijaal ci diggante ma ku tedd ki daa mel ni bis ku tedd ki am na lu mu ko digaloon ne ko bu waxtu sàngam jotee nga ñëw fekkoo ma fi it ab lu mu ko laajoon bind ko bataaxal su ma juumul. waaw loolu sax moo jur ndog yi ni togg daf ko bindal lettre baa ngi ci kër gi sëñ Cheikh Fatou Meeto am na ko maanaam lettre baa ngi ci kër gi daf koo bindoon lettre moom ku tedd ki moom la mu jël liggéeyloo nag ndax lettre boobu la sëñ bi mujjee bind ne ko indil ma ay gàtt ay nag ay xar ay bëy diw ceeb lépp lu nit di soxla daal moom lu ci ne mu sas ko ci ab lim at moomu maam di jàll daf foofu nag barke bi ñëw na at moomu maam di jàll daf ne kër Morel lu nu segal dinaa ko jënd Morel boobu benn traité la bu fi newoon bu milliardaire boo xam ne mag ñi xamoon nañ ko mu dugg ndogal taalibe mi yor gétt yëpp dafa leel seen i gétt ya bi mu ko maam ca lettre ba nag da caa def ne ko boo ko indi te donte la fekk fi ku mel ni Mourou Moussa na mu ko joxal bi mu ndikkee nag di jébbal si liggéey boobu daa fekk ñu yóbboon ku tedd ki Touba dellu seegun bi mu agsee mu ne ginnaaw xew-xew bi am na kon lii la ma doon junj daal dem jébbal lépp Cheikh Moussa loolu ñuy wooye ñami dëj ak sarax bu doon ku tedd ki bu doon kun koy defal ñu man ne sasu sëñ yàlla woowu ci lañ ko def kon moom la mujj liggéeyloo maanaam moom la tànn mujj koo liggéeyloo maanaam nag li waral ñàkk a woor gi danaa ci ñëw boobu sëriñ bi daa nekk njaareem sëñ Mor Seck Rijaal da doon def muy ak mu jëm saa yu liggéeyee ba ñëw di ko jébbal sëñ bu ñëwee bu gis sëñ bi xat na bu ñëwee bu ko mënta gis day sànni liggéey bi rek ci kees fu mu dal baax na léeg-léeg bu gisee sëñ Massamba Diop jox ko mu jébbal leen ko waaye boobu mujj na amatu soxla sa ci gis sëñ bi looloo tax na sax mag ñi daan wax jëf jël noonu mu daan jëf ni su dikkee jël ko moo waral mag ñi daan wax jëf jël ñàkk tedd maanaam bi nga xam ne suñu borom dogal na benn bis nag mu ñëw ba jël ngisali yàlla dimbale ko ba mu dal ci wetu sëñ bi ci kees gi sëñ bi toog sëñ bi daan na bisimilah woo leen ma sëñ Massamba Diop ñu woo ko mu ne ko nemmikul ma ngisali mu nemmik ko xaalis bari na ci mu ne ko ku fi indi loolu mu ne ko sëñ Mor Seck Rijaal daana jëfe noonu mu ne ko nan ma ko nemmikul bu dee moom ñu wool ma ko ñu xool ko njaarim fekk ko ci yoonu Gaawaan muy ñibbi ñu ne ko kaay wuy ko tedd ki bi mu agsee nag bay wuyu ku tedd ki jataay ba yaana lan fa wax moom bari na waaye li gën a soxal rek sa laaj bi muy ñàkk gee woor Sëriñ Tuubaa dafa daa waxul sëñ Malick Ndiaye ne ko weeri feeñ na nga ko yéene ba sëñ Mor Seck Rijaal di wuy si ku tedd ki nag daa fekk sëñ Malick Ndiaye yéene ba ñëw di ko wax si ne ko yéene naa wax njaariñ jëpp ne leen weer wi feeñ na sëñ bi nee nan ko teeru nan ko teral nan ko sellal sëñ bi ne ko dellul foo jaaroon na nga fa jaaraan ne leen ndongo loolu ñuy wax Mor Seck Rijaal ma nga dal kër sëñ Massamba Diop moom wóorloo woon ko dañ koo liggéeyloo ku desal de soxla dina ko yët sama baay nee na am na ñoo xam ne seen farlu àgg na ci dañoo ray gàtt ci guddi gi ndax màggal ndigal suñ tuwaage toggal sëñ Mor Seck Rijaal ay ndékki benn dajalee ndékki yi njaareem ci penc mi maanaam muy ñuy ak dënd yii ak sikkat bi ba mu naaj taalibe bu neex bàyyi si ñang ko was ko ne ko duñ ci jublu mu ne ko dama bëgg tey yorub góor dëgër
njaarim gi sëñ Tuubaa fi la ne tey xutbul xawsu yaa ngi ci biir xutbu samaan yaa ngi ci biir wàllu yaa ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir dama bëgg nag naar yi déngatkat yi kenn ci génn ci biir kër gi ci bëccëgu koor gi kumte gi fekk ma ak sama njaboot gi ci penc mi ñuy xéwlu ba xam dina ma laaj lu tax waaye ginnaaw kenn defu ko murit xéwlu leen lii fa ma ko déggee sëñ Bamba sori na maanaam loolu moo waral ñàkk koor gi maanaam ca leetar boobu nag da caa defoon ne ko donte la gisatoo ma defal naa sa ndigal muy ngay togg ñam di ko indi sama ëtt bi ndabul ajjuma la njëkk na doon bi mu galfanee la ko taalibeem bu neex sëñ Ablaye Dieng jël ci lañ ko indee ba ci koor gi ay doomi boppam jëloon ko di ko def muy sëñ Cheikh Fatim mi njëkk a toog xalifaam muy waajur sëñ Cheikh Fatim mi jëwriñ ñi kër gi tey def ko lu yàgg di ko doxal ba mu jógee fi sama baay jël ko di ko doxal bi mu fi jógee nag gaynde gii di sëñ Rijal sëñ Amdi Sekk Rijal bi mu fi jógee nag gaynde gii di sëñ Rijal Gëm Bamba moo ci doxee doxin wu yéeme ndax moo ko jëlee ci ginaar jëlee ko ci xar indi ko tey ba ci ay nag ak ki gëléem waaw loolu moom moo ci doxin wu yéeme boobu nga xam ne fu liggéey bi àgg tey ginnaaw yàlla pas-pasam la ak njàmbaaram ba fi sëñ Cheikh Diop Mour ma Samba nekk na nga xam ne moo wutu sama baay ci wàllu xilaaf ak maamu Dial gu mag gi àndoon naa ak moom it di ko def sëñ Cheikh Diop Mour ma Samba bi fi jógee sëñ Cheikh Fental di Dial moom it doon na ko def di ko yóbbu kër sëñ Saliou ba léegi njabootam ñu ngi koy def di ko yóbbu kër sëñ Mountakha kon kër gi noonu la tasaaroo liggéey bi it noonu lañ koy ñoŋale ci ndigalul maam Cheikh Dial mag ma ak Serigne Touba ba léegi nii maam fu kenn kër gi nekk rek maanaam noonu lañ koy. jërëjëf sëñ Sam kon mu mel ni li nga ko leeralee ci ñàkk julli ñàkk woor gi ak ndogu yi waaye dafa mel da nga wax ba tudd wàllum tëgg mi kon dafa mel ni ko waa Sénégal dañuy bàkk waaw foofu bu dee nga indi maanaam bàkk boobu noonu waaw tëgg mi moom ci ay jamonoom ak Serigne Touba lañ ko doon def lu bari maanaam rëjaale ki dëndëm dafa yombut ne moo neex yaakaar naa bari na sax tey waykat yu mag yu koy way te xamuñu ne date bi fii la jógee rëjaale ki dëndëm dafa yombut ne moo neex maanaam gàmm bu ko Serigne Touba daan def njaareem gàmmu gi mu fi mujj a def ak Serigne Touba njaareem bàyyi Serigne Niang moo ma ko nettal nee na daa mujj njaareem gépp géew yëpp far di tëgg di bàkk galañ boobu rijaal gi dana nga xam ne nee na maa ngi moom ñoo ànd di dox di wër géew yi ba mujj mu ne daa mel ni njaareem gi tey rijaal dong maanaam moo fi gàmmu tey ndaa amoon bayre nag amoon xorom lool waaye li ko sabab li ci gën a wér rek sëñ Bay Sarr moo ko leeral benn taalibe maam rijaal bu ko doon laaj ne ko man ka tëgg mi laa bëgg na xam fu mu tege mu ne ko ñetti tëgg de moom xam naa leen tëggum sëñ Madi Basi la ak sama tëgg man Bay Sarr ak tëggum sëñ Mor Seck Rijaal mu ne ko man Bay Sarr de sëñ Tuubaa daa bëri ba daan bàkkuwut ma di ko bàkkul mënuma ko muñ ma koy bàkkul mu ne ko sëñ Madi Basi la sëñ Tuubaa da koo leel ku sëñ Tuubaa leel nga loggaloogal te ku loggaloogal sant mu ne ko sëñ Mor Seck Rijaal nag sëñ Tuubaa da ko yóbbu àjjana ak waa këram ak njabootam muy dund ko foo seen ku bokk ci ñoom am na àjjana ba pare faatoo ko tey dem àjjana mu ne ko sëñ Tuubaa defal loolu na nga sant loolu foofu lañ daatu ndigal di jógee ñu di ko def nag mu dugg nopp sëñ Tuubaa dugg nopp sëñ Mourou Moussa dugg nopp sëñ Cheikh dugg nopp doomu sëñ Tuubaa yëpp biñ teree tëgg mi Tuubaa gii daa tombeeg sëñ Amdi Sekk Rijaal sama wajur mooy xalifa bi booba mu yónni délégation ci Sëñ ne ko ndënd yi dama ko jëlee ndigal ci Sëriñ Tuubaa su fekkee ne ndënd yi mi tere yii ci la bokk dinaa ko xar toogal ko ci ay ñam di ko tuubale ko ci duutu ko dégg ndax bur bu ne ak nan lay dagoo Sëñ Blaat ne ko dënd yooyu bokku ci may tere ndax dënd yooyu moo mag loolu moo tax muy jib ba léegi nii waaw loolu ba léegi leer na ci leer la gi ci diggante si am sëñ Rijaal ak njaboot Serigne Touba gi nga xam ne indi nañu ci cosaan gi ak wàllum njàng mi ñëw ci diggante ma ku tedd ki ak cër ku tedd ki jox waaye mel na kon mujjëm maanaam ci wàllum jamono ci kon njaarim la nekkoon wala daan ñëw njaarim di dem waaw sëñ Touba da ko yebaloon ndogal naam bi muy Cheikh nag xam nga nekk na Cheikh na ci nekkul sëñ bi waaw Cheikh na ba mujjoon am doole nag lool sax nag ndax maanaam mos naa jébbal sëñ Touba camion boo xam ne dafa def ay bagages ay gëléem ak ay pepp ak ceeb xam nga jamono jooju nag ku am barkeb lu toll ni camion nga joxe ko maanaam kon barke dama la bëggoon wax doole ji mu amoon ci yooyu jamono. camion boobu sax da ci lu doy waar da ci am bi nga xamee ne jox na sëñ Touba camion bi nga xam ne moo ko jënd ci xaalisam moom camion bi boole ci ak gëléem yi mu sëfoon ak lépp ba camion fees mu jébbal ko sëñ Touba ci guddi gi rek daa am taal bi bu ko indil mbëpp ginaar ñaar fukki ginaar ak juróom-ñett na ci mu ne seytaan damay fiir bisub tey jii lu ma am sëñ Tuubaa ko moom daal di yanul boppam mbëpp ginaar ga fa ndogal nekk di dox ak tànkam ba njëriñ bi mu àggee la fa fekk sëñ Massamba Diop sëñ ci fajar geeg sëñ Massamba ne ko kii ku mu ne ko man la Mor Seck Rijaal mu ne ko loo yenn sabab bi mu ne ko mbëpp ginaar
mu ne ko xanaa camion bi fi ñëw démb ban jébbale ko ba njaarim gépp di ko soow xanaa du jébbale woo ko mu ne ko ah kay mu ne ko ana ponkal yi la Sëñ Tuubaa booleel ca ndogal lu tee nga yan leen ko mu ne ko toolub Sëñ Tuubaa ba ma koy bàyyil ca ndogal ponkal yooyu rocc ci gopp kenn maam xañ ko am xëy tama mënal ko sama bopp siire naa ko sama yaram moo tax ma yanul ko sama bopp mu ne ko tey de defal nga Sëñ Tuubaa loo xam ne mosuma gis ko defal nan dem maa lay jébbuleel sama bopp daal di ànd ak moom ba ci ku tedd gi mu ne ko sëñ Mor Seck Ridial mii kat moo fi jébbali camion biig ak chauffeur ba du tux du naan caas góor la bu mboole waale ko ci am woyof ku toon nag yan bopp gënaar fa ma xam ndogal di fanaanee dox ba indi la ko fii tey ma laaj ko la nga ko boole léegi ponkal mu ne xëy moom lay xëy ci sa tool ba lay xëyal liggéey bu mu lay liggéeyal rocc ci gopp kenn tam man ko siire na ko yaramam woyof ku toll noonu day mbàkki wax dëgg mosuma gis ku la ko defal xaw ma ndax danga ko defal loo defal kennam déet sëñ bi dafa muñ ne ko sikkuut Mor Seck dañ koo rafaatale ak njaam sëñ Ridial mi dañ koo rafaatale ak njaam ne ko yonente yàlla bu ci liggéey bay dem sa garaat da ngay ñëw jox ma ko man Xaadimu Rasuul yonente yàlla bi ñu wooyee aayo ba garaatam bi ñu wooyee ni mën abdu moom laa rafaatale Mor Seck mi nga xam ne gañee na Sëñ Tuubaa la ne sax loolu Ridial la moo tax sama baay sëñ Amdi Seck Ridial danaan wax ne canguk Sëriñ Tuubaa gi fu mu àgg suñu njaam gi dana fa àgg waaw loolu noonu la demee camion bu noonu la demee waaw jërëjëf sëñ bi ci leer gu am solo googu kon mu ñëw ni kon maanaam leer nga ko diggante bi waaye nag mën nañ ne kon jamono bu mujj fan la ko fekk ak bu mu wàcc liggéey fan la ko defee waaw jamono bu mujj ci dëkk yi mu doon gor xam nga sanc na ay dëkk nag waaw ndax ndogal googu toj na ko fukki dëkk ak juróom-ñaar topp ko ne ci ginnaawam maanaam mu ñëw fii ci jamono Cheikh Moussa Thiawén toj ko maanaam fu ma sa metti nag sëñ Mourou Sa da koy woo yebal ko fa jamono Cheikh Moussa fu ma sa metti Cheikh Moussa da koy woo yebal ko fa gerle gële li tax mu toj ko boo jox nañ Cheikh Moussa suuf sa mu xat ndax pël maanaam fa la ko mujjee yebal dëkk gerle gee tey boo weesoo commune ba Sadio dëkk ba mu fa toj moo fa ëpp fii may waxee yow nii maanaam gerle googu nag ak mujjam ci la ne woon am na fa fukki at ak benn gerle am na fa fukki at ak benn ba mujjee doon ndigalul goram nag moo tax mu ne moom mooy dëkku boppam bi mu dëkkal boppam dana gerle gi jot naa ci ren toj naa ko ren sanc naa ko ren te fi laa fas yéene dëkk ba fekk may àgg ci pencum ci àjjana gerle googu nag la wax mbóot yu bari wax na ne suusa fii may waxee yow nii ku fa jaan mat boo dooree sa tànk suuf boo ne Cheikh Ridial mu wàcc ren jii rek maanaam sama soxna sama ñetteel doon na jëri jaan mat ko bin ma wooyee muy miir ma ne ko dooree sa tànk suuf ne Cheikh Ridial docteur ya fa nekk gan xamuñu ci dara ne dañ koy indi Mbàkke dama leen bu génne suuf si dee ñu ne ah yaayu risque man leen maayu risque bi ba fi may waxee ne kenn lugg dafa tis li kon mbóot moomu da ko faa bàyyi nga xam ne kon liggéeyal mag lu am solo la gerle googu nag fa la mujjoon maanaam ba bi nga xamee ne mi ngi génn àdduna Taïf ndax sëñ Cheikh Mbacke bi mu yëgee tawatam moo ko jëlee lu indi ko Taïf maanaam ci jamono sëñ Cheikh Mbacke la wàcc juróomi at rek la am ak sëñ Cheikh Mbacke di 1950 ci la wàcc liggéey waaw maanaam Taïf la wàcc liggéey waaye gerle waaw ñu indi ko Touba lañ ko denc. Touba ci fan. Touba boo demee ci jëlu ko armée da nga gis ka yor barab ba defal nañ ko bam kii am na xubaak lépp boo demee da nga ak njabootam yëpp foofu lañ leen denc boo nee barab suñu Mor Seck Ridial foo duggee jumaa ji rek boo duggee armée rek daan la ko wan foofu la nekk bi nga xamee ne wàcc na tamit doomi Sëñ Tuubaa yi mu fekkoon yëpp ñoo ñëwoon di ko taxaw sëñ Amsatu Jaxate moo ko jullee ku ne xam ne sëñ Amsatu ni moo doon ci yoon wi li ci gën a yéeme nag sëñ Amsatu bi mu ñëwee ci armée li fekk jànkat yi ba Cheikh Al Xataba ñoom ak jànkat yëpp kenn ku ne ne der fenn daa wër géewi jàng yëpp ne leen maanaam xasida bu ngeen doon jàng na ngeen ko bàyyi te ngeen di baamu bayit woowu ci jës bu maanaam bi Sëñ Tuubaa di wax bis bi ni xam góor yàlla yi sëñ Amsatu maanaam géew yëpp da leen wax ne leen di leen baamu bayit woowu nga xam ne kon loolu lu yéeme la waaw foofu la mujjoon waaw. la mujjee wàcc kon su ko defee nag bu mu fu wàccee ñi nga xam ñu ko wut ci xalifa ba ci xalifa mi toog kan la. sëñ Cheikh Fatim moo ko wóotu maanaam doon xalifaam bu njëkk ginnaaw bi fi bàyyi ko sëñ Amdi Seck Ridial ginnaaw bi fi bàyyi ko sëñ Cheikh Diop Mourou Massamba ginnaaw bi fi bàyyi ko sëñ Cheikh Fental Seck Ridial ñeenti doom yooyu ñoo jot a toog xalifa Cheikh Ridial Gëm Bamba mii nag mooy actuel xalifa ñëpp di ko ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér sëtam la waaye mooy sëtam bu njëkk bi ko njëkk a wóotu waaw. kon maanaam bu dee fekkee ne ci leeram yi njabootam yi bu dee ci góor ñi kon dafa mel ni xalifa nga jotee bu dee am na ci jigéen ñi ñoo ci mën a indi ay tur bu dee am na ci. waaw jigéen ñi moom ba léegi sax am na ay doom yu jigéen ñu fi nekk muy soxna Kana Seck soxna Bintu Seck Ridial ñu di wax soxna Bintu Kaolack ñu bari gën ko ci miin soxna Khady Seck
waaw bari na it ay doom yu jigéen ñu jiitu ji waaye ñetti doom yu jigéen ñi ngi dund waaw waaye bari na ay doom yu jigéen moom yoo xam ne doon jiitu muy ku mel ni soxna Kunta Seck ñoom ak soxna bu sa ndogal ak soxna bu sa ger la ñoom ak maanaam daal bari na ay doom yu ji maanaam lim suul moo bari góor ñi rek lim ci suul dafa bari waaw. jërëjëf Jile waaye dafa buñ ne Serigne Ridial Seck dañuy gis maanaam zone noire bi nga xam ne ñu bëri bu gisee zone noire moom sa xel ci waa Serigne Ridial la ngi dem zone noire boobu noonu moom. waaw zone noire bi Serigne Ridial Gëm Bamba mi bi mu formé daayira yi moo ko digle ndax dañ ne bu ginnaaw bu ànd bi amee ba booloo ñëpp nekk benn ba pare ni xol yi nuroo ne la col gi nuroo xol yi dana war a nuroo mu am benn philosophe nag bu ci nekk ndax daf ne noir fils de nuit la ñuul mooy doomu guddi maanaam son fils de soleil maanaam son mooy jant bi kon guddi ak bëccëg rek fi ne moo tax Serigne Ridial Gëm Bamba ne guddi ak bëccëg sonn moo nu war sonn na nu war guddi ak bëccëg loolu mooy philosophe tëne bi ñi ko sol nag mu sant leen ne ni xol ni col gi nuroo rek na ni xol yi nuroo nekk benn waaw. jërëjëf sëñ Sam ci leer gu am solo googu noonu mu mel ni sax daanaka laaj ci moom dafa mel ni fa lañ koy daaneele waaye bu fekkee ne am na looy dolli waat rek ci diggante ci Serigne Ridial Seck loo xamante ne xëy na waroon nañ kaa laaj te fàtte ko wala suñu xalaat àggu fa nga ko war ma dolli mbokk yi teewlu jotaay bi di gëstu ma ci Serigne Ridial Seck. waaw leen war na laaj te fàtte ko rek mooy oyof gi ko yàlla mayoon ba bi fi Serigne Touba jógee mu dem ci Cheikh Moussa sun borom daa dogal ne daa mel ni Serigne Touba mosu fee jaar ci pas-pasam nag ak njàmbaaram ba am na benn camion pepp bu mu doon jébal Cheikh Moussa toog ne ñuy wàcc camion bi mu toog ba yàgg àll jàpp ko rek mu jóg ne yan leen moom saako mag ñi nag boobu jëm na mag ñi daal di bañ mu saaga leen ñu daal di complot wàññi saako bi ci kaw yan ko mu du kër romb Cheikh Moussa ne tey ma ñaqal ki jara ñaqal tey ma ñaqal ki nga xam ne ko ñaqal jàq jeex ñàkk jeex tey ma ñaqal xam ne ku ko ñaqal juróom-ñaari kën a tàkku ci aras Cheikh Moussa muñ darkaale gi ci gémmiñ gi ne bàjj bi ne ndek Ridial gi ci biir la ba ci biti waaw loolu Cheikh Moussa wax Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo ko mujjee nga xam ne moom la mujjee liggéeyal bu ji Serigne Touba Serigne Cheikh moomu mos na ko woo mu ñëw mu ne ko nag yow da ngaa bokk ci mag ñi ma jël Serigne Touba du ma doole ci yow dara du ma wàññi ci yow dara ndax fekk naa sa lépp mat ma bëgg laa wutal kër Touba jox la oto soo namee tool dem seeti leen ma barkeeloo loolu ci yow dafa buus keroog ne ko li ma diggante Serigne Touba samaam wàcc di tëdd ci lal wala sanc ay kër wala di war ci oto yi wandeelu jëndut loolu li ma digg Serigne Touba samaam damaa yaakaar nekk ci ba bu may faatu naa faatoo ci jàññi tan may njëkk ci man bu mu fekk ci man suuxu ko rek ndax jeex ci la gël Serigne Touba pas-pas boobu la màggataale moom la ñibbi wàlla yomal xiyaam maanaam ne ko su may faatu naa faatoo ci jàññi tan may njëkk ci man bu mu fekk ci man suuxu ko rek ndax jeex ci la ca su boobaa damaa yaakaar ñi ma desal ginnaaw mottali ma waaye li ma digg ak Serigne Touba xajul sama dund xajul sax sama dund ak njaboot ba pas-pas la ñibbi wàlla àjjana. parce que jërëjëf sëñ bi ci leer yu am solo yooyu noonu mu mel ni kon xanaa dañuy wax rek kàddu yi nga xamante moom ngay mëgg tëjee jotaay bi nag ñu daal di jàll ci leen fànn yi. waaw kàddu yi may tëjee jotaay bi mooy di leen sant bu baax di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di def di leen wax ne liggéey bi itam mooy bi Sëñ Muntaxa di def rek ni ma koy wax toujours weesuut yaatal lu baax ak di ko wan nit ñi ngir ñu jaar ci mën a jariñu ndax lii nii sëñ Blaat ju ñëw na ko bi mu fi waxee meree bis ba ne rajo bi nañ ko yemale ba ca Guinée ak ba ca Mali loolu baatin la du saayir ndax Guinée kaaf noonu la boo ko boolee muy kun Mali mim gi 40 la keef gi lam gi 30 muy 70 di limu kun kon ñaar yooyu yi mu wax yëpp lu ci nekk kun lay tekk kon rajo yi sëñ taskati xibaar yi yàlla may sëñ Tuubaa ca kun la doon junj te seen yooyu yi ci la bokk yàlla nañ ci yàlla may ndam di sant seen i auditeurs ak seen i auditrices seen i spectateurs yëpp di leen sant di leen gërëm ci turu Serigne Ridial Gëm Bamba ak kër gi liggéey bi daal wax dëgg yàlla am na solo di gën a soññeewaat nag ahlu Ridial fu ci nit mën a toll di wax ne ñun sëñ Touba lim nu waxaaleel ci Serigne Ridial lim nu waxaaleel ci Serigne Touba mooy ñu ne ci naaj wi naaj nag mënut a sedd liggéey jox sëñ bi yelwaan dundee képp koo xam ne am nga dara ba def ko sa bopp nag yaa ngi layal sa bopp waaye ñun moom liggéey jox sëñ bi yelwaan dundee loolu moo waral kon desu soxla mënut addiyee kon nag kenn ku nekk ci ñun maam na xam loolu te lu mu góorgóorlu rek ci liggéeyal sëñ bi doyut jërëjëf. jërëjëf sëñ Sam Seck Ridial ci kàddu yu am solo mu leeral nga xam ne suñu borom dafa dogal moom moo yor kàddu sëñ bi kon sant nañ ko baax di gërëm waaye duñ jeexal ka sant ki nga xamante ne moom mooy sëñ Sam Seck Ridial nga xamante ne ci moom la suñu borom dogalee jotaay bi jàppandi lool ndax waxtu wu ne ñu ngi doon dégganteeg moom ba tey ji bis bi am ci lii nii fii ci Touba
waaye santaat bu baax it kenn ci suñu mbokku taal bi kenn ci suñuy jëwriñ muy Baye Cheikh Sey Tufatu jàmbaar sëñ Rijaal Seck nga xamante ne moom it suñu borom moo dogal xamante gi moom sëñ Rijaal Seck ñu boole ba kitaay bi ak si moom ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp suñu dafa leen tawfeex di sant bu baax it kay gërëm it kilifa gi fi nekk toogal fi sëñ Rijaal Seck kon mbokku jullit mbokku taalibe yi tey ji seen gëstu mag fii ci Touba que sëñ Rijaal Seck ñu ko def ci jàmbaar jooyu sëñ Rijaal Seck li nga xam saa si nekk nag ginnaaw yàlla du jeexal sëñ Fallu du doyal ku ñu sëñ Fallu nañu téyal kon yàlla sëñ Fallu sax ñu defal ba ñuy jeexal sëñ Fallu jëñ duñu dugal ci àjjana mi ñu beral am yàlla gën a jafe nag yàlla na ko yàlla yombal wante ñàkk yàlla gën a yàlla na ko yàlla jafeel lépp lu ñu am yàlla nañ am yàlla lépp lu ñu mënta ñàkkit yàlla nañ am yàlla yàlla na sëñ Tuubaa dugal ci gaal yi xéewal gu doo ci géej ju mucc yàlla na sëñ Tuubaa boole saafara tawat yokku xam-xam am ak mën-mën yàlla na sëriñ bi am lu mu bëgg ci ñun kon lu jub ñu xam ne ci borom bi la lu dëng ñu xam ne ci man la nit moomatul kon yàlla nañ sax ci liggéey Xaadim Rasuul ba ko bés bañ ci barke Xaadim Rasuul Mbectemi mi TV au cœur du mouridisme jërë ngeen jëf damay topp gëstu mag ñi li ma gën a neex ci seen liggéey mooy gëstu mag ñi ngeen di def loolu rek bëri naa ci mbokk taalibe liñ ci abonné kenn xamul nu mu toll waaye damay gën a soññaat di soññaat sama bopp bépp mbokk taalibe nga xam te ne yaa ngi dégg sama kàddu man Assane Sow maanaam nga abonné ci Mbectemi TV ndax rek li tax nga war cee abonné rek mooy Mbectemi rek daa doy lépp ndax mboolem ku toog ci xalifa gi rek Mbectemi lay ba ci Sëñ Muntaxa Albachir mi nga xamante ne ñëw na gën ñoo woo ci nga xamante ne mooy mbég mi kon gars yi li may soñ sama bopp di ko soññ mbokk taalibe mooy nañ abonné ci Mbectemi TV ndax abonné yi mooy doon tawfeex gi bul ñee kul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam bul ñee kudul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm